Journée lancement fédération Mame Seynabou Ndiaye samedi 7 décembre 2024 ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ci ndigalu Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Ablaye moo am yéene yaatal bile liggéey di liggéeyub Mame Seynabou Ndiaye way juru Cheikh Rafal ak Mame Saliou Fall liggéey bii nag baayam bu baax ba di Serigne Modou Ablaye Fall jàmbaar ja moo ko tàmbali woon ak fondation ba di fondation Mame Seynabou Ndiaye en 1997 liggéey bii nag la bëgg mu yaatu lool def ko fédération ba mën a daj fépp mu fas yéene koo lancé le 7 décembre ci bisu wàccaayu màggalu Mame Seynabou Ndiaye yi ñuy amal ci Ndakaaru Masalikul Jinaan Serigne Cheikh Bintou Fall nag di ci woo ñi mbokkal sëñ Modou Ablaye bàyyiwul kenn ak ñi mbokkal Seera Fall ak mboolem murid yëpp ak mboolem jullit yi bawul ku dégg lii mu ciy woo mboolem daayira Mame Seynabou Ndiaye yi mboolem yi ne ci réew mi ak bitim réew mi moo ngi woo ñëpp ci fédération bi ngir yaatal liggéeyu Mame Seynabou Ndiaye. ba tey jii mu agsi fii loolee rek mooy yoon wi loolu rek mooy yoon wi loolu rek mooy taxawaay bi loolu rek la sa wajur baax ba bëggoon te loola yaa ngi si kon nag sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax te di la doolee ñaax rek loolu rek mooy yoon wi waaw bëgg ak topp rek ak jëf rek loolu rek mooy yoon wi ndigal yooyu nga xam ne nag amoon nga ko si sa wajuru baax wa ay mu jaaroon si ñi nga xam ne ñoo fi toogal Cheikh Fall sëriñ Modou Falilou Fall ba si sëriñ Cheikh Jëmb Fall sëriñ bi nee na la mu waxoon rek li fi sëriñ Cheikh Jëmb bàyyi woon amul lu mu siy wàññi xanaa day yokk kay waaye du wàññi dara ndax moom moo doon Cheikh Fall te lim defoon lépp jëfi Cheikh Fall la te jëfi Cheikh Fall amul lu nuy wàññi amul lu nuy yokk ndax lépp dafa mat sëkk taxawaay yooyu nga daa am si bisu Mame Seynabou Ndiaye mi ngi delloo ndigal li nga taxawaay boobee am nga ndigalul taxawu ko liggi taxawaay ba nga daa am si bisu Mame Amadou Fall roqee ba noonu lambi naas noonu magal ga sa France Paris noonu lépp loo nekk mi ngi si ànd ak yow di la sant bu baax di la gërëm di sant taalibe yi di leen gërëm di leen ñaax rek nu doollee góorgóorlu